Bawol ni mu soree rek pour ñëw gis première fois Wally Seck ndax gis na ko bi Bass Thioung njëkkee woote Wally dem seeti foofu daje na ak moom ba akolaat ko di jooy xam nga cela veut dire dafa wane ne daf ko bëgg mais la moo tax moom mu defaat déplacement ñëw ba foog ngir yéeg ci kaw seen wane ne dafa am talent te dafa niroog Wally ngeen xañ ko pour mu yéeg ci seen bi mais bu bëggee Wally nit soo ko bëggee da nga koy jàppale tey moom bu bëggee Wally di roy Wally xam na la war a def dem daan na xaaral ma dem jàng ay way parce que Wally bi muy débuté kenn jàppale wu ko kenn dimbali ko Wally de boobu mënul way du man moom si digg bi laay jaar du ma raayal du ma neexal kenn baat bi neexul rek waaye mën naa way baat bi neexul mën ta way day yàq way Wally ni ko Wally di wayee duñ ko wayee noonu dañ yëpp la ñuy yàq affaire da war xool day mel ne sax day mujj day nuru sabotage parce que ni ko fi ko gam bi ko Wally di teg duñ ko fa teg dañuy yàq ay way waaw ñoom ma leen di conseillé bu mu Wally yëpp lay wax Wally 2 yëpp bu ñuy bëggee di way Wally nañuy déglu ni ko Wally di wayee ak terme Wally yi ciy jaaraat noonu mais pas ñu yàq ay way ba pare naan ay maay Wally 2 maay Wally lii maay Wally laa nañ arrêté yooyu waay mais nañ ñëw ci téléphone bi nga xam ne yéen nee nañ Faramareen yéen a ko sàcc Xaalim Mbaye taxaw na ko dinañ la utal téléphone te gis nañ ne da ngeen a mën a sot seen nit bu ñëwaanee da ngeen ko yëkkati ba ci kaw Wally 2 seet si leen yéegut ci seen bi ba pare ngeen sàcc téléphone mu toog di jooy Wally 2 15 Pro Max sax mën nañ ko koo jëndal ñun Faramareen benn Faramareen rek mën naa jëndal Wally 2 15 Pro Max 14 la ngeen sàcc téléphone am de ñoo kat itel la yoroon waaw baat sa caaxaan yi nga naan ma itel la yor barke Serigne Cheikh Fall borom digal itel la indaale si Wally Wally jooy bi métti yëpp Wally bi 14 Pro Max la ruus naa di waat ci Serigne Cheikh Fall borom digal ay fen waaw da ngaa gis téléphone itel la indi maa ko laaj mu wax ma ko man maa ko laaj man ñu ko yow ban téléphone la mu ne ma itel la yoru iPhone itel la yoroon itel la indaale ci biir soirée bi moom fa mu taxaw moom li muy wax sax foofu loolu demeewul noonu parce que moom bi mu ñëwee di yéeg ci kaw scène bi bëgg a yéeg ci scène bi moom beneen Wally 2 la ñoo ànd ñaari Wally 2 la woon ñoom ñaari ñëpp lañ bloqué ndoo yaa ngi dégg non non du ci porte bi de dugg nañ ba si biir soirée bi pour ñëw yéeg ci kaw scène pour waaye ndoog Wally lañ bëggoon yaa ngi dégg parce que mooy li ma leen di wax Wally du ko jug ñëw duyoo ak moom daf bu jug ñu indi la nga ñëw duyoo ak moom nanguwuñ ko yaa ngi dégg Wally bala ngaa duyoo ak moom da ngay mën a way xam fi ngay teg temps bi xam gam bi Wally nekk nga nekk fa mën a yéeg wayandoo ak Wally looloo tax ñu bloqué ko yaa ngi dégg moom bi muy wax naan ay daa bëggoon a gis Wally nee na wax ne gis naa Wally ci biir soirée bi mais bi Wally di génn di ñibbi soirée bi jeexee Wally di génn di ñibbi mi muy génn moom lañ rocc ci Wally téléphone bi ñuy rocc téléphone bi sax fekk fa Wally fa yàlla dogal fekk na Wally dem yoonam mais mën nañoo jënd téléphone jox ko loolu problème Faramareen du ñu ay sàcc amul benn Faramareen buy sàcc waaw par rek soirée nag mënoo canaliser ñëpp am na ñoo xamante ni mënoo ñëw ci biir soirée bi te duñ Faramareen di xool lu ñu yóbbu mais Faramareen Wally tax laa jóg nga xam ne yow Wally moo la intéressé doo sàcc doo rocc ay téléphone u jàmbur vraiment waaw mais mën nañ ko jënd téléphone nag loolu problème waaw mais jëndal leen ko téléphone ndax jooy fa jooy métti na de waaye dinaa la jëndal téléphone man Wes Faramareen dinaa la jox téléphone daa koy jox téléphone maa koy jox téléphone incha allah tey sama waa ji mais lan nga koy wax parce que nag daf leen a bëgg te da ngeen dafa nuroog yéen te jamono ji bës bi moom la ko yàlla jox mi ngi wër télé yi te bu defee li nga xam ne moo di TikTok ay 1 million de vues la am waaw Wally 2 comme bëgg nga Wally te bëgg ngaa way te bëgg ngaa mel ni Wally demal nga defaraat baat bi bu baax nga gën a déglu morceau Wally yi loolu laa wax mais nag nga ne Wally 2 nuroo nag Wally numéro 1 waaw nuroo nañ nuroo nañ Wally moom ñëpp a bëgg a mel ni moom ñëpp bëgg a mel ni Wally nuroo nañ mais naka nga jàggatee loolu maanaam Wally yi bëri nañ plus de 84 Wally numéro 2 yoo xam ne ci réew mi di toppandoo ki nga xam ne moo di Maria Sine tey en tant que sa leader yow loolu nan nga ko mën a jàngatee loolu dama cee fier man waaw xol bu sedd laa ci àndal waaw loolu dama cee fier xol bu sedd laa ci àndal quoi parce que ba musique ba léegi ay xam nga kan nga dégg numéro 2 suñu papa Thione yàlla ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana firdawsi moom ngay dégg papa Thione numéro 2 xam nga dégg nga ko fi ñëw tey ngay dégg ay 80 000 Wally numéro 2 mais Ndongo Lo numéro 2 am na waaw ndonga numéro 2 am na muy Fallou Ndongo Lo waaw ñooñu nga ciy dégg à part déggoo ci keneen tey Wally nag bu mu commencé way wala Youssou Ndour numéro 2 am na daal yu numéro 2 amul Youssou moom amul
Youssou Ndour numéro 2 awul. c'est que booy ñoo mënul toppandoo woy Youssou Ndour quoi parce que Youssou Ndour Gambie bi nekk la booy mënul woy. waaw dafa sori. moo tax ay numéro 2 Youssou Ndour doo ko gaaw a dégg. xam nga déggoo Papa Assane Ndiaye numéro 2. waaw ay Kéba numéro 2. déedéet parce que ñooñu fa ñuy teg woy booy mënuñu ko. dëgg la. waaw moo tax nag ñu ñëw ne ay Waly numéro 2 boo Waly sax fa muy teg ay woyam booy mënuñu ko faa teg. Gambie bi Waly di nekk booy mënuñ faa woyee. mais Waly nag la yàlla nattoo loolu. nit ñi bëgg ko di ko roy. d'accord waaw loolu lañ ciy feer ah. xale yi ci moom la ñuy jàngee. waaw xale yi ci moom la ñuy jàngee mooy guy gu daar gi booy ci moom la ñuy jàngee yéeg. waaw mais mais yéeg loolu Youssou Ndour lañ daan dégg ñu koy wax yaay guy gi daar gi xale yi ci yow la ñuy jàngee yéeg. mais yu ko nekkoon mais yu daa teg capitaine bi takkal ko Waly mu tax léegi Waly guy gu daar gi. yu ko nekkee capitaine. tekki na ko bu yàgg. waaw 27 avril bii la teg capitaine bi takkal ko Waly. waaw léegi nag Waly mooy guy gu daar gi booy ci moom la ñuy jàngee yéeg. waaw mais booy bu ci jàng yéeg nag. waaw da ngay defarwaat ba baax. waaw doog a mën a ñëw yéeg. dëgg la waaw mais li moo tax ku ne way Jomaay kii na way Sonko bruit am. mais Wally Seck dafa laal Jomaay ak Sonko rek coow li bëri naka nga jàng tey loolu. loolu ma xam seetaan naa lépp. mais booy yi ñuy wax loolu yëpp mooy booy yi doon sànni xeer te mu bokkuñ ci coow li. loolu. ñi naan Wally warut a way Jomaay warut a way Sonko. waaw. mooy booy yi doon sànni xeer laa la wax de. te tey bi état bi taxawee amuñ ci dara fañ taxawoon fa lañ taxawaat. niveau bi ñu ne ko fa lañ nekk. ñaan la. mooy booy yi ngay dégg rek. booy yooyu ngay dégg ñuy wax naan ay Wally waru woon a way Jomaay ak Sonko ñun ay patriote lañ laak nangam sangam ñi nekk ay patriote dëgg ñu ngi ci régime bi. waaw ñi nekk ay patriote dëgg laa de. ñi nga xam ne si Jomaay ak Sonko nawnoo lañ ñël ñi ngi ci régime bi di doxal. waaw mais est-ce que nekkul dañoo jàpp ne Wally dafa àndutoon ak Jomaay moo tax waru koo way wala. waaye war na dégg Wally du waykat wa astafurlah Wally du kii. du politicien. Wally artiste la. ni mu doon woyee président Macky Sall ba président Macky Sall nekkee noonu lay woyee Jomaay ak Sonko force nit mënu si dara. waaw force noonu la leen di woyee. d'accord waaw force amul patriote laa amul lii laa amul lee laa. mais ñi ne nag da ko waroon a way avant bàyyi ba mu toogee mu doog koy wax. da ko waroon a way avant muy toog mu bàyyi ba mu toog. est-ce que Wally ñoom ba ñu ba ñuy nekk di def seen campagne est-ce que woo nañu Wally concert kaay. ngay waxtaan wax dëgg sa la quoi. xam nga woowuñu ko concert. artistes yooyu doon def yooyu yëpp ŋànk lañ bëggoon moo tax ñu génnee son. dëgg la yàlla buzz lañ bëggoon ak ŋànk. ak ñu jox leen benn 1 million wala benn 2 millions ñu téye dugal seen poche. moo tax ñu ne kii ne daa génneel Jomaay way kii ne daa génneel Amadou Ba way. parce que Wally na nekkul foofu parce que Wally moo xaalis fokk yóbbuwul Wally. fii ka moo fi génneel Amadou Ba way. Pape Diouf génne na fi Amadou Ba way. Sidi génne lu fi Amadou Ba way xaw ma. waaw. mais ñun ay xaritu Amadou la. voilà jeex na nag Wally nag nekkul foofu. yaa ngi dégg nekkul ne day ñëw way la pour nga jox ko benn 1 million Wally li muy wax chaque jour way yëg-yëg la. da nga yor 1 million yëg ci kaw seenam du la way. yaa ngi dégg. kon ay Wally day way ay Jomaay ak way na Amadou Ba ak lu tax wayu leen avant ñuy toog ak loolu ay waxi dof la. li ma leen waxoon force Wally day way Jomaay ak Sonko nit mu amul patriote la amul dara patriote yooyu ni ñu yoree carte d'identité wootal Jomaay man noonu laa yoree carte d'identité wootal Jomaay. patriote nga de. mais jeex na. nga ko défendre ci kan laa nekk. ci Jomaay. ci Jomaay laa nekk. kan laa àndal. Jomaay nga ànd ak de. waaw léegi kan mooy sama artiste. Wally Seck ay sa artiste. waaw léegi ñoom nag ñoo ñuy wax ay patriote ni ñu yoree carte d'identité wootal Jomaay man noonu laa yoree carte d'identité wootal Jomaay. mais Amadou Ba la àndaloon. Wally ànd ak Amadou Ba de. mais loxo mu way ko. non ànd ak Amadou Ba de. mais dañoo gis ne ba muy way Amadou Ba boobu campagne ñëwul waxuñu waxi campagne. ba muy way Amadou Ba boobu waxuñu waxi campagne. mais Amadou Ba seeti na Wally na ko père pourquoi pas nga dëggal sa bopp. concertu fee Parcelles. la waye woon Amadou Ba de boobu xam ngeen ne campagne bi ñëwagul. dëgg la Wally bi muy seeti Amadou Ba daa ñëw jaale si Wally def geste bu rafet. waaw geste kilifa. ñu jaale si Wally. Wally wax ko ay kaddu. pare ci mais Wally àndut ak ma Samba àndut ak ma Demba. du politicien waykat la. patriote nañu may jàmm boo yooyu noonu doon sànni xeer rek. ñoo fi taxaw naan warta way kii ak warta way kaa ñoom nañ fexe nu leen roofee kon ci régime bi ñu doxal. maa ngi loolu la 72 heures. bon man damaa faale ay 72 heures pour ay patriote man dama leen a lijjanti man. bu ñu réewee maa ngi gën a réew aller retour. man dama leen ragal maa leen gën a réew fu bu dem beneen ñëw ñun ñoo war a yem. munoo sànni xeer bay bëgg a dee ba say loxo xoosu nga jógee fee ñu ne ay Wally woyuta way kii rek woyuta way warta way kaa te yow régime bi bokkoo ci
boo demoon ci kër jumaay du la tijjil boo demoon bureau du la tijjil da ngay xaar jumaay bu la rombee du la xool booy ñoo tabax affaire bi ba mu toll fii de. ba ñu may jàmm waay yoo neex rek yoo neex rek mais lan ngay wax mooy waa Kër Sidi bébé Zénith lañ ko tuddee. loolu leen a bëgg quoi ñooñu loolu leen a bëgg ak yàlla loolu leen a bëgg sama xol. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.